Premier acte posé par le président Bassirou Diomaye Faye. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, le président de la République, son Excellence, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, a nommé par décret numéro 2024-921 du 2 avril 2024 le Premier ministre de la République du Sénégal. Le président de la République, vu la Constitution, notamment en ses articles 42, 43 et 49, décrète, article 1er, M. Ousmane Sonko est nommé Premier ministre de la République du Sénégal. Article 2, le présent décret sera publié au journal officiel de la République du Sénégal. Fait à Dakar le 2 avril 2024, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Monsieur le Premier ministre, je vous passe la parole. Merci, Monsieur le Secrétaire général de la Présidence de la République. Chers concitoyens, bonsoir. Nous nous honorons d'être aujourd'hui ici, dans ce lieu symbolique, qui est la résidence du président de la République du Sénégal, en ce jour tout aussi symbolique qui a consacré l'avènement d'un nouveau président de la République en la personne de M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui a prêté serment et qui a passé le pouvoir, où on lui a passé le pouvoir aujourd'hui en ce jour. Donc un grand jour pour le Sénégal, un jour symbolique. Je voudrais d'abord, au nom du président de la République, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, remercier tout le peuple sénégalais pour l'honneur, mais également l'affection qu'ils ont témoignée en sa personne, mais au-delà, au projet qu'il porte, le projet que nous considérons pouvoir changer durablement et structurellement le Sénégal. Je voudrais donc, à son nom, au nom de tous ceux qui ont cheminé à ses côtés, remercier le peuple sénégalais pour cette confiance. Je voudrais ensuite adresser mes chaleureuses félicitations au président de la République, son Excellence, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et lui souhaiter plein succès dans la mission, certes exaltante, mais extrêmement délicate qui l'attend. Et c'est à ce propos que je mesure la confiance et l'importance de la confiance qu'il a placée en notre personne, en nous nommant aux responsabilités de Premier ministre du gouvernement du Sénégal, c'est-à-dire l'autorité publique qui est en charge la coordination et la conduite de la politique de la nation conformément à la Constitution du Sénégal. C'est une lourde responsabilité puisqu'il s'agira de coordonner justement cette action et de conduire les équipes qui devront travailler d'arrache-pied à la réalisation des objectifs qu'on s'est assignés dans le cadre effectivement de cette politique de la nation qui désormais s'articule autour de notre programme que nous avons élaboré en commun, que nous avons présenté en commun aux Sénégalais et que nous avons défendu ensemble, le programme qui s'intitule « Pour un Sénégal souverain, juste et prospère ». C'est une responsabilité que nous apprécions. J'ai dit la dernière fois, lors de la conférence, du meeting qui a clôturé notre campagne électorale, que nous travaillerons tous à faire élire le président Bassirou Diomaye Faye, mais il ne sera pas question de le laisser seul assumer cette lourde responsabilité. Je voudrais dire aux Sénégalais, chacun et chacune, là où il se trouve, que ce projet est le sien.
et que chacun devra donner le meilleur de lui-même pour que nous atteignions les objectifs que nous nous sommes assignés pour le Sénégal et non pas pour le président Bassirou Diomaye Faye. C'est d'autant plus important que nous articulons notre action autour de la citoyenneté, de la participation collective, comme le démontre depuis quelques jours cette formidable jeunesse sénégalaise à travers les actions de nettoiement des artères des différentes villes du Sénégal. Donc, je remercie encore une fois le président Bassirou Diomaye Faye, lui témoignant ou le garantissant de notre loyauté, mais notre dévouement également, en tout cas à la tête de l'équipe que nous allons former. Nous donnerons tout ce que nous avons. Nous ne ménagerons aucun effort pour atteindre ce que nous avons, les objectifs que nous avons promis au peuple sénégalais, c'est-à-dire la rupture, le progrès et le changement définitif dans le bon sens. may wax ci gàttal ci wolof ni tey ñi ngi ci bërëb boo xam ne bërëb bu am solo la di bërëb bi nga xam ne ki Sénégal yëpp wóolu ba jiital ko ñu koy wax président de la République bërëb bii mooy bërëb bi muy liggéeyee waaye bërëb bii mooy it këram gi mu dëkk président de la République bi ñu fal tey ci bés boo xam ne bés bu am solo la ndax tey la waat ni sénégalais yi kóolute gi ñu am ci moom dina def kéem kàttanam ba du leen wor dina def kéem kàttanam ba li ñuy xaar ci moom mu matal ko jóge ci waat boobu dellu si fii ci kër gi fekkoon fi ki ko fi jiitu woon muy président Macky Sall ñu saafonte mu gunge ko mu yët ko lenge wala caabi kër gi kon tey bés bu mag la ci Sénégal ñu dellu sant yàlla bi mu amee ci jàmm ak tey ak dal dégguñu ci benn musiba ci cadre boobu nag lañu président Bassirou Diomaye Faye woolu ñu ñëw wuyu si ko mu waxtaan ak ñun wax ñu ni dafa am yéene wala sax dafa dogu ci dénk ñu li nga xam ne mooy élimaanu jëwriñ yi nga xam ne moo war a nekk ci bopp gouvernement bi ñu nangul ko nag te di ko ci gërëm ndax fàttaliku leen ay bés ci gannaaw ba ñuy tëj suñu campagne électorale dama waxante woon ak Sénégalais yi ne leen Bassirou Diomaye Faye kenn la ci ñun ñu bokk nag projet wër ay at di wax ak sénégalais yi ci projet boobu jaay sénégalais yi projet boobu ba ñu bëri ànd ci ma leen woon nag bu ñu doxee ba yàlla def ñu fal ko nun duñu dem toog di ko seetaan dañuy ànd ak moom ci liggéey bi fu mu teg tànkam ñu teg ko fi ba yàlla may ñu ci ndam ndax ndamu Bassirou Diomaye Faye ndamu président Bassirou Diomaye Faye mooy suñu ndam ñun ñii kon bu ñu dellu seet xalaatam méngoo woon ak loolu mu doy lu ñu ba wooñu bëgg ñoo dénk lu toll nii dañuy dellu sant yàlla waaye gërëm ko moom it ci confiance boobu di waxaat Sénégal yépp nag ni liggéey bi seen liggéey la du liggéeyu président de la République Bassirou Diomaye Faye du liggéeyu premier ministre Ousmane Sonko waaye liggéeyu kenn ku ne ci ñun la kenn ku ne fa nga ne la nga ca war a def na nga ko def ndax bu Sénégal baaxee ñun ñëpp la baaxal li ma leer ba leer mooy projet bi baax na gis-gis bi leer na nañ te ñi ko jiite it dañ def seen kéem kattan ba coppite bi ñu leen dig dina am ci réew mi bu soobee yàlla ba ñëpp gisal ko seen bopp waaye kenn ku nekk jox nañ la cër joxuñu la cër jox nañ la ndomb tànk joxuñu la ko kenn ku nekk na xam ni ñoo bokk réew mi te leem ci war a def mu def ko ñuy rafetlu nag taxawaayu sénégalais yi rawatina ndaw ñi ndax keroog bésu élection beeg léegi gis nañ leen ñu jël ay matuwaay dugg ci dëkk bi te kenn santu leen ko
déggu leen Ousmane Sonko def conférence de presse déggu leen président Diomaye Faye digle ko waaye ñoo ko def spontanément jóg dem di setal dëkk bi ba fi mu ne nii gox yu bëri boo fa demee day mel ni ay machine a fa jaaroon. loolu la ñuy xaar ci sénégalais bu ne ñun citoyenneté la ñu woote don de soi pour la patrie la ñu woote amul kenn ci ñun koo xam ne la tax ñu sonn ñu ngi cee xaar ay weccet wala jaajëf dañuy liggéey ngir yàlla ñu ci woo sénégalais yépp ñu gën a takk suñu digg jàppale président Bassirou Diomaye Faye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo àndoon moom ci projet bi lu ne ñu daj ko ci ay ati at ñu leen di gën a woone leen nag liggéey bi tey lay tàmbali ndam amagul de fii ak juróomi at dinañu xam ndax jege nañu tuuti wala avancé nañu ci yoonu ndam am déet kon jamono liggéey lañu toll lañ doon def démb yàlla joxuñu nguur ñuy def lu ñu mën di def ay action citoyenne tey lañ ko war a gën a defati te kenn defu ko ngir lu neex président Bassirou Diomaye Faye waaye dañ koy def parce que ñun ay patriotes lañu ay citoyens lañu dañoo gëm suñu réew. ci fan yi nag wala ci waxtu yi di ñëw bu soobee yàlla dinaa jébbal président Bassirou Faye ni ko constitution bi waxee dinaa ko jox proposition gouvernement mooy góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene tabb ñu nokk ay ministre délégué wala ay secrétaire d'État pour ñëw liggéey ngir askan wi liggéey la ñu wax nag waxuñu nguuru coono la ñu wax waxuñu nguuru loxo yu set la ñu wax waxuñu leneen ci fan yi di ñëw bu soobee yàlla dinañ ko wala ci waxtu yi di ñëw ci lu gàtt dinañ ko jébbal boobule liste bu ko defee moom it mu approuvé ko ndax loolu la constitution wax Sénégal am gouvernement bu bees te loolu doon rek acte bu njëkk ndax la ñu war a jëlaat ci réew mi dénk ko ay loxo yu bees bëri na waaye dañuy commencé ci li nga xam ne mooy li farata muy defar gouvernement ba noppi doo ko jublu ci leneen kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di dellu gërëm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye asalaamualeykum wa rahmatullah. Merci, Monsieur le Premier ministre. Nous vous adressons nos chaleureuses félicitations et nos meilleurs vœux de succès. Le président de la République, par décret en date de ce 2 avril 2024, a nommé M. Mary Teuw Niane, ministre, directeur de cabinet du président de la République. Monsieur le président de la République a également nommé M. Oumar Sambaba, inspecteur général d'État, ministre, secrétaire général de la présidence de la République. Nous saisissons l'occasion pour remercier le président de la République pour sa confiance et nous lui marquons notre totale loyauté. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci, monsieur.